nañ ko bàyyi yonent bi ak ulil amri mooy ñu yore baat bi ci àddina ñu seet ndax war nañ ko waxee nii wala waruñu ko wax ni bu fekkee siyaasal xarbiya la jullit ñaa ngi xeex ak yéefar yi jullit ñi dem ñu rey ci ñoom lu bari xibaar ba ñëw ne rey nañ ci ñoom lu bari boo koy dal di wax rek dëkk bi yépp tiit mu nekk xarbu nafsiya moo tax axbaarul xarbiya da ngay dégg tey Iran ne def na nangam Irak ne def na nangam kenn du xam ku ci wax dëgg loolu siyaasal xarbi la foog ñu delloo ko ci ulul amri ñooy seet lañ cay waxaat loo xam ne kenn du ko ca wax looloy al siyaasa al ilaamiya fi waqti al xarbi wal amni looloy xawfu wal amn walaw laa fadlullahi njumte ba ngeen juumoon nag bu ko dégg xibaar gaaw koo joxe te delloowu ko ci kilifa gi donte ko ne ngëneel yàlla aleykum ci yéen wa rahmatu yërmandeem ba mu baal leen loola la tabaatum kon da ngeen topp cheytaan ba ku dégg xibaar gaaw koo wax illa qalilan lu mooy lu tuuti ci yéen ñi nga xam ne daanañu mën a na bàyyi secret ba tey ma ngi ci siyaasal xarbiya muy jihaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu jógee mawid badru sugra ci at mi topp uxud bañ xaree uxud atam ñetteel atam ñeenteel moo doon badru sugra dañoo jógee uxud rek yonent bi ne ku fekkee wutoon xare ba démb ca uxud bu ma topp ku fekkee woon uxud démb na ma topp mu génn ma ngi ànd ak junne ak juróomi téeméer fukk ca waru fas mu topp yéefar yee tiital leen ba bérébu badar mu taxaw fa doon xaar Abu Sufyaan ndax Abu Sufyaan ba muy déparé xarib Uhud ñu dàq ko daf ne yaa Muhammad inna maw'iduka la badrun fi l aami al qaadim jox naa la rendez-vous badar déwén jot na ca bés ba yonent bi takk junne ak juróomi téeméer fukk wari fas mu dem ba badar toog di xaar Abu Sufyaan ñëwut Abu Sufyaan ñëwul te amaan na bu Abu Sufyaan ñëwoon indiwaale seen doole joojale du ñàkk moos yàlla mën a dimbale jullit ñi ñu gañe leen waaye du ñàkk ay bakkan yu fa des alquran nag ne na nga ñemeloo jullit ñi te itam bu ñu ragal doole wala nga nay kenn fa qaatil xeexal fi sabilillahi ci yoonu yàlla laa tukallif bul togg illa nafsaka lu mooy sa bopp lu ne nanga ciy jiitu loolu moo baax ci kuy jiite ci diine lu ne da nga ciy jiitu rek waxaari di nga door a xiir nag al muminina julit ña ca xeex ba asallahu mën na yàlla an yekku fa mu fekk ba sa ladina kafaroo ayu yéefar yi aman na yàlla fekk ko fekk na ko sax far yéefar yi ñëwuñu badru sani wala badru sugra wallahu yàlla ashaddu moo gën a tar ba san ciw ay wa ashaddu moo gën a tarit tan kii lan ci métital bàyyi na loolu mu ñëw ci aadabul quraanil karim te giinu ni alquran wax ne na ko julit am ci xeeti teggin mooy sa mbokkam julit bu amee métit jëlal sa kaddu boole kaddoom nga ñaanal ko mu muñ sa julit bu amee xéewal jëlal sa kaddu boole kaddoom nga ndokkeel ko mu bég sa mbokkam julit su la nuyoo na nga ko fay fayin wu gën a rafet sax wi mu la nuyoo soo ko mënul nga jox ko lu toll ni li nga xam ne moom la nuyoo woon moom la alquran di wax naan te it alquran ne ci nuyoo boobu bokk na ci teggin yooyu ku taxaw na nuyu ki jékki kenn mbooloo nañ nuyu kenn ku war borom boo kuy dox yaa koy nuyu ku tuuti muy kenn na nuyu mbooloo xanaa mbooloo su tuuti na nuyu mbooloo mu mag gune na njëkk nuyu mag waaye yooyu yëpp bu ñu koy wax ci nuyu nag góor nag warul nuyu jigéeni jaambur mën naa nuyu nag jabaram bu waxee nuyu nag mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah wala wa barakaatu waaye waxut joxe loxo loolu beneen mbir la kooku musaafaxa la bokkul ak nuyoo
sunna si moo di assalaamu aleykum wa rahmatullah farata ji mooy wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu fa kayfa ba la nit ki waxee assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jeexal na lépp mënatoo ko fay lu gën a rafet yow nga wax ko lu tol noonu boo ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu wala nga wax ko yiwit mu ne assalaamu aleykum yiwit nga ne ko assalaamu aleykum wala mu bind la ab bataaxel nga tontu ko la alquran ne man yashfa ku rammu na shafaatan rammu xasanatan mu rafet yàkku nekk la wañeel ko nasibun cër minha luy rammu fii mooy nga jël sa kaddu booleeg sa kaddu mbokkum julit ci naqar muñ loo ko wala ci bànneex ndokkeel ko mooy yashfa shafaa xasana ku ko def muy ndokkeel wala jaale yàkku nekk la wañeel ko nasibun cër minha ca la mu def waaye wa man yashfa ku rammu na shafaatan rammu sayyiatan mu bon te loola moo di ak ñaawal ak reetaan kooku yekku nekk la wañeel ko kiflun kooku dootu am nasiib waaye kiflu lay am ndax nasiib ab cër dañ la ko sédd mu ñeel la di xéewal waaye kiflu dañ la ko dagal mu diw diis tegu ci sa kaw moo tax mu ne yakun lahu kiflun minha wa kaana musul dañ laahu yàlla muqiitan yàlla musul dañ di aji am kattan yàlla musul dañ di aji wattu ala kulli shay'in ci lépp la lu ci nekk rek yàlla nekk na ca xaafiz nekk na ca muqtadir wa iza uxiitum ndem noyoof na leen bi taxiyatin cim noyoo fa hayyoo noyu leen ka leen noyu woon bi ahsana ci kaddu gu gën a rafet minha ci gim leen joxoon bu ko jeexalee bëgg gu gën a rafet amatul aw radduha ngeen delloo ko lu toll ni loolu ne laa yàlla kaana musul dañ xasiban di aji xisaab ala kulli shay lu nekk dana ko xisaab fay ca borom allahu yàlla moomu kon laa ilaha déet benn bur ilaahu lu may moom yàlla moomu nag la yajmaannakum wallahi dana boole leen benn bés ilaa yawm alqiyaama ngeen jëm bés pénc bés boo xam ne laa rey ba déet benn xeeti sikk fii ci moom dana leen boole yéen ñëpp ci mel ni pénc mu mel ni dafa am kuy sikk lool li ko dalee ci aadama ba ci ku yàlla mujj bind ci àddina ñépp ñu boole leen ci pénc loolu na muy amee mu ne yàllaa ko wax de te kenn gënu ko dëgguy wax wa man asdaqu kan moo gën a dëggu mi ne laay ci yàlla xadisan wax amut te wax na ko kon dana am mu ñëw ci naafiq yi nin war a jëflantee ak ñoom solo nañu ne sababu nu soli loolu dafa amoon ay naafiq yi ñëw ne yonent bi ñun de waaye ay sàmm rekk lanu danoo yore ay gëlëm ki gàtt mënatunoo dëkk ci taax yi dañu bëggoon daal sunu digaloon tey noo toxu rek dëkk ci xur yi ak yooyu leen ndax suñ gàtt yi am lu ñu lekk yonent bi ne dem leen ñenn ñu ne ñun nag mu naaxul Madina climat bi moo métti ci nun dañu bëgg a dëkk foo xam ne daal di naan ci sawam gëlëm yi di ko sàmm ci xur yi loolu daal lan bëgg yonent bi ne waaw loolu de mën naa nekk def leen ko ndekete woo du loolu dañoo feeñal lislaam te nekkut ci ñoom bëgguñoo génn mag ñu génn di toxu di toxu di toxu ba dellu Makka murtat nekkaat ay mushrikuun alquran ne fama lakum loogi yéen fil munafiqina ci munafiq yooyu fiyatay ni ñaari kuré lañ ñaari kuré ngu noonu ñii yashaduna lahum bil xayri ñele yashaduna lahum bil kufri mooy ñaari kuré yooyu wallaahu yàlla nag ci xéewalam ak kàttanam mu ngi mel ni yàlla kon arkasahum saxal na leen delloo na leen bi ma kasaboo ngir li ñu faggu yàlla moo leen walbati arkasahum delloo na leen ci kéefér ga nekk gi nekk yonent bi ci dëkk bi di julli di woor te amuñu imaan nifaaq googu moo tax yàlla delloo leen ci kéefér ga rek far wallahu arkasahum bi ma kasabu aturiduuna ndax da ngeen a bëgg nag antahdoo ngeen di jubal man abdalallahu ku réeral na ko yàlla du ngeen ko man wa man yudlilillahu ku réeral na ko yàlla
falan tajida fekk ti la wóñeel ko sabilan wenn yoon wu muy jubeeti ndax ñoom yéefar yooyu naafeq yooyu waddoo mébétoon nañ sax law takfuruuna su ngeen weddi woon kama kafaroo ni ñu weddee lu tax fa takunuuna kon bu alaxira da ngeen di nekk rek yéen ñëpp sawaan di way yemoo ñi leen añaanee ba mel noonu fala taxidoo bu leen jàpp minum ci ñoom awliyaay xarit xatta yuhaajiru na ngeen bàyyi ba ñu gàddaay ñëw madina fi sabilillah ci yoonu yàlla fa in tawallaw bu ñu dëddoo fa xuduhum fu ngeen leen gis ci xare bu leen wax ne kii tuuboon na ma ngi dëkkoon Medina dafa deloon màkk ngir sàmm déedéet fa xuduhum jàppaleen leen waqtuluhum rey leen haysu wajadtumum fu ngeen leen fekk wala taxidoo bu leen jàpp minum ci ñoom wala yéen benn xarit wala nasran du caageen jënnaa ji dimbale ila alladina lu may ñi nga xam ne yasiluuna ña ngay jokk ilaa qawmin ci nit ñoo xam ne baynakum nekk na seen diggante bu baynahum ak ñoom misaaqun kóolëre lu may koo xam ne nag nii ñu wax ci jikko la mel waaye dafa làqu ci ñoo xam ne si ñëwante nañ kóolëre ak yeneen ba duñu xeex bu làqoo ci ñooña nag bu leen rey wala boog koo xam ne nekk ga mu nekk màkk neexu ko dafa amul pexe moo tax mu ne aw jaaukum wala ñu dikkal leen te xasarat xat na su dóoruhum seen xol ya an yuqaatilookum ñu xeex yi yéen wala koo xam ne yaa ngi ko teg yéefar ma ngi nekk màkk nëbb ak lislaamam bu àndeeg yéefar yee ba ca xeex ba it tiis na ko moos muy xeex ak julit ndax ñoom moom ñoom a bokk liñ gëm waaye rek doya dem tax na mënul génn ci ñoom kooku bu leen ko rey aw yuqaatiloo wala ñu xeex xaw mu seenu nit walaw sha allah bu neexoon yàlla la salatahum mu xiir leen ñoom yéefar ya aleykum ci yéen fu ñu tollu di leen song fala qaatalookum kon ñu xeex ak yéen fay ne atazalookum su fekkoon ne beru nañ leen day falam yuqaatilookum xeexuwuñ ak yéen waal xaw ñu sànni ilaykum ci yéen salaama jàmmoo ga kon ngeen baleen ndax fa maa jaala laahu defu yàlla lakum ñe leen alayhim ci ku bëgg a jàmm sabilen benn yoon sa tajidoona da ngeen fekkit aaxari ne ñeneen ñoo xam ne yuridoona bëgg nañ an yi amanookum ñu am ak yéen kóolëre ñu am ak yéen sécurité ak jàmm way amanoo ñu wóoluloo xaw moom seen nit ñi kulluma roddoo bépp boo delloof leen ilal fitnati ci kéefër ga urkisoo wal ba téef leen fiyaa foofale fay lam yaatasilukum ñooñu nag bu fekkee ne beru wuñu leen ba génneeku wayal xuu ñu sànni ilaykum ci yéen salma jàmma ja waya ko foo ñu fegu it ay diyowum seeni loxo loolu bu fekkee ñii defuñu ko fa xuzuhum jàppaleen leen waqtuluhum rey leen hay saqitum fu ngeen leen fekk ulaykum seen ñooñ le jaal naa def nañ lakum ñe leen alayhim ci ñoom sultaanan am ngeen faw lay ca rey ga mu biinan lay woo xam ne wu leer nañ ñi la ci ngeen war leen a rey ci seen melokaan woowule léegi mu ngi dellu ci julit bu fekkee ne nit dafa rey ab julit su ko teyul lan la koy yoon teg bu fekkee ne dafa rey ab julit te dafa juum liy kafaara bakkaar boobu mooy goreel jaam ak dee ju muy jox ay bokkam lu mooy ñooñe baal ko bu fekkee ne nag ka mu rey ab yéefar la dim noonam te moom mi rey mu dib julit bu mu ko jox dee muy xaalis bu dana ko xeexee waaye na goreel jaam loolu tegu ci losam la bu fekkee ne ka mu rey suñu digg ak ñoom dafa am kóllëre gu fi doxoon lu ñu si ñëwante kon nag bu nekkee yéefarit na nga ko jox déyeem waaye goreel jaam bi moom faw mu war la léegi nag comme jaam amut nan la nit kiy def yàlla xamoon na ne dina dem ba jaam du am mu nekkoon mu woor ñaari weer yu tegaloo mu def ko tuub loola mooy rey ak njumte amaa reyug tey nag moom ku ko def ab julit la nga xam ne moo di sag pay daal mooy sànjum yàlla ak safara waaye yàlla du ca dellu gannaaw li tax a wàcc loolu mooy dafa amoon ku ñuy wax xaaris ibnu yazid
ma ngi bokkoon ci Bani Amir ku soxor la woon daan néewal doole ku naan Iyaash ibnu Abi Rabiata di ko néewal doole rek ndeke Iyaash moom comme teel naa gëm yàlla gàddaayoon na ma nga woon Madinatul Munawwara ci yonent bi Xaaris nag xam naa léegi moom it lislaam feeñu na ko gannaaw gi mu jógee Màkka nag di gàddaay jëm si Madina ñëw ba jublu Madina rek ci béréb bu ñaan Xarata mu tase fa ak Ayaash ne ko tey day moom ba ñu nekkee Màkka nga nekk yéefar lu nekk wan nga ma ko waaye comme yàlla la génnee ba nga jógee si Medina fii nga xam ne soo bëggee néewal doole it am keneen ku ma wallu te yow ma defante kook yow yaakaar na ne waa ji yéefar la mu ne loolu nag Ayaash dal di defanteeg Xaaris ba rey ko ñëw nag wax ko yenent bi ne ko xanaa xamoo ne kooku julit la mu ne ko xaw ma ko woon de mu ne ko jógal nga goreel jaam bu gëm yàlla loolooy sabab bi moo tax alquran ne wa ma kaana yellut li muminin ñeel julit an yaqtula muy rey muminan julit ni moom illa xataan xanaa lu may mu juum wa man qatala ku rey na muminan julit xataan ci njuumte fa taxriru raqabatin war na ko goreel jaam muminatin bu daa ji gëm yàlla wa diyatun ak diye joo xam ne musallamatun lu ñuy jébbal la ila alihi ca ñooñ ka ñu rey ko ila an yasaddaqu lu mooy ñëw ñu saraxee bale ko fa in kaana bu nekkee ki ñu rey min qawmin bàyyee ko ciw nit àdduwoon ñoo xam ne noonu lañ lakkum yu ñeel leneen julit wa huwa te ki ko rey muminun di julit fa taaru raqabatin war na ko goreel jaam muminatin bu gëm yàlla wa in kaana bu nekkee ki ñu rey min qawmin bàyyee ko ciw nit ñoo xam ne baynakum nekk na seen diggante wa baynahum ak ñoom misaaqun kóolëre fa diyatun war na déye musallamatun juñ jébbal ila alihi ñooñ néew ba summa nag wa taaru raqabatin mu door a goreel jaam muminatin bu gëm yàlla fa man lam yajid ku amul nag loolu fa siyaamu shahrayni war na ko woor ñaari weer mutatabiayni yu taftaloo nag lii tawbatan mbir mu nekk di tuub minallaahi gu bàyyee ko ci yàlla wa kaana musul dañ laaw yàlla aliman di aji xam xakiman di aji xarala buur ne wa man yaqtul ku rey na muminan julit mutaammidan muy aji tey ko rek fa jazaawuhu ak payam jahannama mooy safara xaalidan muy aji sax fiyaa ci safara wa gadiba allahu sanjana yàlla alayhi ci kooku wa laanahu soril na ko yërmande wa aada xare na la wañeel ko azaban mbugal aziman moo xam ne aji metti la mu ne nit ki warul a gaaw ci atte am mbir lu may nga xam lu ca leer nga door ko atte lu ko tax a wàcc ay riwaayaat yu bari la ibnu kathir indi na ci lu bari naka naana jalaalay ni indi na ci asbaabu nuzul yi ay riwaayaat yu bari waaye ñoom ñëpp li ñuy wax mooy julit bu nangu ne ab julit la te feeñal ko nga di ko rey loolaa ko tax a wàcc dafa amoon benn waay ibnu abbas mooy nettali bu ne benn waay boo xam ne mu ngi bàyyee ko ci banu sulaym dafa romb ay sahaba waa jooju bokk ci banu sulaym da doon dox romb ay sahaba waajo nag ma ngi doon sàmm ay gàttam ba mu ñëwee ba jublu sahaba yi ne leen assalaamu aleykum gaa yi ne seetal waay day nuyoo kat ndax bëgg mucc ci nun rek ndax kee yéefar la gaaña dal di songa waa ji jublu ci moom rey ko nangu gàtte ya indil ko yonent bi atte bi ñëw nag ñu ne leen yéen gaawtu ngeen kon nag rey gi ngeen ko rey njuum la njuumte la fokk ngeen joxe dëye bi
loolu lay wax ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran iza darabtum dem tukki ngeen fi sabilillahi ci yoonu yàlla fa tabayyanu na ngeen birlu ay xibaar wala taqulu bu leen wax liman alqaa kuy sànni ilaykum ci yéen asalaamam noyoo ngeen ne ko lasta muminan gëmoo yàlla dangaa ragal rek dafa mel ni kon tabtaquuna da ngeen di sàkku rek arada dunia mattum addina mile muy gaar yi dunda bi adduniya bu daa ji jege muy addina mii alalam ji ngeen soxla te fa indallahi nekk na fa yàlla maganimu ay mànga katiratan yu bari kadalika naka noonu yénit noonu mu nekkee benn waay bu tumuranke kenn xamut ak njulitam noonu yénit kuntum ngeen nekkoon min qablu ci jëkk fa man allahu dafa xéewal yàlla rek aleykum ci yéen lislaam kon fa tabayyanoo na ngeen di birlu inna laa yàlla moom kaana musumoo dañ xabiran daa ji dañ kump bi ma taamaloona ci la da ngeen def ko kon am na ci yéen ñu defoon dara te xam na ko jihaar ci yoonu yàlla nag lu baax la lu am ngëneel la bul yaakaar ne mukk ki jihaar ci bakkanam wala ki jihaar ci alalam ki jihaar ci aw làmmiñam bul yaakaar ne day yem ak ki toog rek mu ne waaye dara ji jihaar yooyu li ñuy rawaatee te réewul ku ci nekk rek yàlla dël na ko aw yiw loolu lay wax ne laa yastawi du yem alqaaiduna way toog ya min almuminina ci julit ña gayru uli darari ñi nga xam ne amuñu genn lor amuñ benn ngant ñu toog rek ba ñu jihaar du ñu yem mukk wal mujahidun ak ñu jihaar fi sabilillah moo xam bi am waalim seeni alal la wa anfusim ak seen bakkan la fadallahu gënal na yàlla fuuf al mujahidin way jihaar ya bi am waalim ci seen alal ya wa anfusihim ak seen bakkan alal qaidina mu gënal leen ca way toog ya lan darajatan ci ay daraja ko koy tamisi ja waaye wa kullan képp ci ñii ki jihaare bakkan ak ki jihaare alal képp ci ñoom ñaar waadallahu dal na yàlla alxusna aljanna wa fadalallahu gënal na yàlla nag almujahidin alal qaidina ci ñi toog ajaran ci yool aziman bu daa ji mag gënal na leen ajaran aziman jihaar nag darajaatin ay daraja la minhu bàyyi ko fa moom wa maxfiratan ak njëggal wa rahmatan ak yërmande wa kaana musul dañ laaw yàlla gafuran di bale akoon rahiman di aji yëram ñi jihaari woon ci yoonu yàlla duñu yem ak ñi toogoon bañ a dem lii ci ñan lañ ko wàccee dafa amoon ñoo xam ne bi ñu duggee ci lislaam dañoo toogoon gàddaayu ñi toog ci biir màkk rek jaxasoog yéefar ya ñooña yore seen lislaam ci biir màkk ñuy xas yonent bi ci seen kanam ñu di ca noppi ñuy xotti ormay lislaam ñu di ca noppi te nekk jullit toog ci biir màkk gàddaayu ñu ngir sowe seen aqida al islamiya am na ci ñoom ñoo xam ne dem nañ sax ba ànd ak yéefar ya ca xare Badar te nekk jullit nekk ca sappe yéefar ya bañ rey leen ca ñu dem safara moo tax alquran ne inni ladina naka ñooñu nga xam ne tawafaahum faat na leen almalaikatu malaaka ya ca xare Badar zalimi anfusihim ñu tooñ seen bopp ci ñàkk gàddaay xaaloo buñ dekkee ci bàmmeel ñu wax leen ne fi ma kuntum ci lu ngeen nekkoon xaaloo ñu naan ku naan nekkoon nañ mustadafina di ñu néewal doole filaar di ci suuf xaaloo malaaka yi tontu leen ne alam takkun ndax nekkutoon ardulaay suuf si yàlla si waasiatan di aji yaatu fa tuhaajiroo ngeen gàddaay fiha ci suuf si ulaayika ñooñu maa waaw mu seen tàpp waay jaar na mooy safara wa saat bon na ma sëriñ ci mujj aj ñëpp lay doonam ñëpp ñu gàddaayu rek safara lañ jëm mu ne ilal mustadafin lu may ñi nga xam ne dëgg-dëgg dañ leen a néewal doole amuñu lu ñu war ba ñëw Medina amuñu alal ju ñu fayee min rijaali ci góor ña wa nisaa ak jigéen wala daani ak i gune ñi nga xam ne laa yastatiuuna amuñu xiilatan benn pexe te suñ jógoon dox ak seen tànk laa yaxtadoon duñ mën a jub ba xam yoon wa sabilan yoon wi jëm Medina ulaayika ñooñu nag moom asallahu mën na yàlla kat an yaafu mu baalaanum ci ñoom ndax wa kaana musul dañ laaw yàlla afuwan di bale akoon xaforan di aji jéggale wa man yuhaajir ku gàddaay na fi sabilillahi ci yoonu yàlla daw ak diineem yajid dana fekk fi laardi ci suuf maraxaman toroxalukaayu seytaane gi ko tere woon a gàddaay katiratan bérébu toroxalukaay bu bari dana fa gis seytaane bi la tere jàmm yàlla da nga fekk béréb yu bari yooyu jàmm yàlla ba toroxal ko ca wa saatan dana am ak yaatu ci wërsëg
wa man yaxruj ku génn na min baytihi jógee ci këram muhaajiran daa ji gàddaay ba léegi baytu boo demee Makka ak kër la cay tekki ilalaay jëm ci yàlla ndax lugatul xijaaz al baytu maanahu daar wa rasuli ak yonentam su ma yudrikoo topp jot ko almawtu dee ku génn ci këram ne damay gàddaay moo xam damay gàddaay ngir wuti xam-xam damay gàddaay ngir daw ak sama diine dem foo xam ne sunnaa fa nekk damay gàddaay ngir daw ak sama aqida al islamiya waaye jotul àgg su ma yudrikoo jot ko ci yoon wi almawtu dee kooka baal rek éy na ja mat na faqad waqaa tabbina ajruhu yoolam ala llahi waral yàlla ndax wa kaana musul dañ laaw yàlla gafuran di baleyaakoon rahiman di yéramaakoon léegi ma ngi ñëw ci salaatu safar salaatu safar yi ak salaatul xawf yi bu fekkee nit ki dafay tukki sharia moo ko may mu wàññi gépp julli gu nekkoon ñeenti rakk loolu la ko sharia may sax na ci yonent bi mu def ko ndax dégg nañ ci Abubakar ak Omar ak kibaaru saxaaba yi ñoom ñépp ñu def ko ba ci tàmbali xilaafatu Usmaan tusubaar ak takkusaan ak gee ñaari raka lañ koy julli moo tax ngiram Abu Hanifata moom mu jëlee ci ne kon wàññi julli ci tukki lu war la ba kenn du ko bay ngiram Hanafiya wàññi julli ci tukki lu war la ndax loolu nga xam ne yonent bi da ko daan def ak saaba yooyu boo demee ci ngiram li amu Shafii dañu wax ne déedéet du lu war permission rek la maanaam may nañ la ko bu la neexee nga wàññi bu la neexee doo wàññi Shafii loolu lay wax ndax itam boo demee ci ngeerum Malik ñoom dañuy wax ne sunna la boo ko defee ndax Usmaan radiyallahu an Usmaan nekk na ci waxtu aj ci minan dal di julli matal julli ci mina te dafa waroon a wàññi loola nag gaañ a taawil ne ñi nga xam ne ñooy nekk ci mazhabul qasri dañoo taawil ne boo gisee loola Usmaan dafa amoon jabar ci Makka kon bu fa ñëwee dafa mel ni ku fa dëkk ñooñu loolu la ñu taawil ñale ne déedéet liñ ciy taawil kay mooy ku doon wàññi su ko neexee mu lànk dal di matal waaye almuhim almalikiya daal salaatul qasri sunnatun masaafa bi nga xam ne nag soriwaay bi nga xam ne ku ko dox war nga wàññi julli mooy soriwaay bi nga xam ne ku ko dox sañ nga ñàkk woor lépp bu jeexee nga fay am na ñu wax ne mooy doxab ñetti fan ak mooy guddi ak bëccëg ya ci gëlëm guy doxee ndànk nee na loola alxajaasi nee na ñu ngi koy à peu près ci 81 kilomètres juróom-ñett fukk ak benn maliki yoo ne ñu ngi wax ñeent fukki kilomètres ak ñaar wala ñeent fukki mayel ak ñaar su fekkee mayel la bil ingilisiya day ëpp kilomètre yenn kilomètre ak génn wal waaye li gën a léemtu daal te gën a am solo te li gën a bari ci ngeerum Malik di ko attewoo moo di ne gis nañ ne Abdullah ibnu Umar ibnu al-Khattab jógee na Makka ñëw Jidda wàññi julli te juróom-ñaar fukki kilomètres la ñu ne kon loolu mooy almasafatul adna foog na ma 70 kilomètres ndax ibnu Umar loolu la defoon looloy salaatul qasri tusubaar takkusaan ngay wàññi ak gee timis duñ ko wàññi suba wàññeeku na ba pare ñaar la boo gisee alxayrawaani tuddee gee timis salaatu shahidi moo di ne kuy tukkee ku du tukki yépp ñetti rakk rek lay doon xam nga ne julli yu nekk 8 heures ci lay mujjee julli guddi gannaaw julli gee shafa 8 heures mujjee benn rakk julli bëccëg bi yépp timis leen di 8 heures moo tax kenn du ko wàññi léegi mu des julli ragal bu fekkee lu mel ni julli ragal la moo di ne bu fekkee jiyaar dafa am nga xam ne ñu nga ca noon ba